ñu def ay noonu ba bëgg a jëmmarloo ak ñoom Alaaji Moodu. bi koy confirmer mooy leur volonté de revenir sur la loi sur l'amnistie. xam nga ñoom jël nañ seen waay là les gens qui cassaient là les délinquants les incendiaires les gens qui brûlaient nee na ñoom ce sont des victimes. ils les ont dédommagés donc qui sont les coupables. s'il y a des victimes il y a des coupables. pour ñoom les coupables comme je dis Pastef regrette que l'insurrection n'ait pas réussi. pour ñoom les coupables ce sont les gens qui ont empêché à l'insurrection de réussir. donc pour ñoom c'est ça ñoom ñoo ñooy coupable xam nga chaque fois qu'il y a victime il y a coupable. il faut que sénégalais yi def très attention. dégg naa des gens de la société civile. commencé di wax oui ay commission réconciliation vérité mais ça dama koy wax clairement il faut que sénégalais xam ko ñu ko bëgg société civile boobu ko bëgg les rentiers de la tension dóorkat yooyu ce qu'ils veulent c'est humilier nos forces de l'ordre te nag il faut que président de la république Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko xam que le maintien de l'ordre ça c'est l'État le maintien de l'ordre n'a pas de couleur politique ce sont les mêmes policiers les mêmes gendarmes qui servaient Ablaye Wade qui ont servi Macky Sall qui les servent aujourd'hui. Absolument. Il ne faudrait pas que ñu dugg ci yooyu parce que commission réconciliation ak vérité li ñuy am moo am Afrique du Sud moo amoon Sierra Leone ça veut dire que c'est convoquer les agents qui sont au cœur de l'État la sécurité de l'État publiquement pour toroxal leen te loolu nag gaw ma ni mën na moom dafa jàpp ni loi d'amnistie bi ñi ko bëgg a yëkkati dañ ko bëgg a def pour xeex ak ñi fi nekkoon te tere woon leen a taal réew mi Alaaji kii Assane. waaw am na solo loi d'amnistie bi pour ñi ko bëgg a yëkkati. nañ ko dindi. na Sénégal gépp d'accord ñu dindi ko ñu seetaan ba xam fan la waat ne di mujjee ki bëtam. waaw man de amu si problème te moom it jàpp ma ne war na si am problème. pour ñu dindi ko ndax dañ ne dafa am na fi nekkoon loo xam ne leer dañoo bëgg mu leer na si ñëpp ànd lañ ñu leeral ñu xool ba xam. waaw bu leeree rek ñëpp xam fan la mbir mi féete. waaw mais moom lim ci laxas kay. lim ci laxas. maanaam jàpp ne ay règlement de compte la bëgg a doon. règlement de compte xanaa kon moom dafa xam li si xew. ginnaaw xamagul li si xew kay dañ ne rek dañuy dindi li nga xamante ni defoon nañ ko fi dañ koy dindi ba mu set. ñu xool ba xam lan moo waraloon mbir mi ak lu sa ne. loola kay amul problème nañ def. waaw. léegi bu ne dañoo nas ay pexe ngir xeex ak ñi fi nekkoon ñu leen tere woon taal réew mi. ñu leen tere woon a taal réew mi. waaw. te est-ce que ñoom taxutoon ñuy taal taxuñu woon ñu taal réew mi. maanaam. comme ça ñoom est-ce que defuñu woon lu tax réew mi taal. ñoom dañoo jàppoon ni ñii ñoo bëggoon taal réew mi. waaw ñooñu la tax ñu bëggoon koo taal mooy ñoom lan lañ defoon ba tax ñi bëgg a taal. waaw loolu ab jàngat la. léegi nag loolu nag nañ xool rek. waaw jàngatal loolu bañ dindi ba pare noo jeex na joxe hélas. loo jàngat. jàngat naa di. yor wax li plateau. joxe hélas. déedéet yow mënoon na fi di dam yéeg mën naan ma jeex na da ngay dam yee di. ku taal kii ñoo taal ñoo def. ñëwal. waaw léegi kay dama ni joxe hélas rek. Assane jàngatal lii. jàngat naa ko di. est-ce que xam nga ne 2025 bi xiir laay teg fii. xiir. ah ba léegi da nga koy teg nag si digg bi léeg-léeg hélas jël ko léeg-léeg nga jël ko léeg-léeg ma jël ko. déet ñu ñëppay jël kay. non plateau bi moom alaaji amul problème mu ci jàngat alaaji mosuñu ni ko lii fii nga jaar. yow képp lañ ñaan lii ngay def. lii loolu. parce que dama lay jox dara defar ko muul ko ba mu jekk jox la ko nga tas ko. waaw baax na yor a kay na xaar tuuti rek. d'accord Ndiogou. Yoro de daa ni Assane di def question yi la Yoro defaat gars yi. maanaam dafa jëlaat affaire yi jaxasewaat comme jaxasoo mu xëppaat ko parce que ni leen lii lépp ngeen bëgg a def daal. da ngeen a nekk ci pexe nas. daal ngir am ñu ngeen noggatu ak ñu ngeen bunduxatal. ndax ñi leen teree taal réew mi da ngeen leen a mere woon. réew mi soppeeku na. li nga wax rek mooy wane ni réew mi soppeeku na xam nga ñii ñoo daan manipuler quoi. ñoo nekkoon expert en manipulation état jël leen teg leen ci seen wet mais dañoo dem nag ba tàmm clim yeeg affaire yu neexaay bi ba xamatuñ fu réew mi toll. moo tax bi ñu ñëwee fekk na ndongay daara yeeg comédiens yi romb nañ leen di dem. ba léegi ñoom xamatuñ fu ñuy teg seen tànk bu ñu ñëwee di manipuler day yomb lool nga dajj ko. te bu njëkk ba bu ñuy wax da nga naan diwa ngay wax. nga leen di déglu di leen bàyyi xel. mais tey ñoom ñooy déglu naan diwa ngi wax. ngay wax kii ngay wax et cetera xam nga li mu wax ne force de l'ordre yi maanaam dafa jël yëf yi def ko yëfu force de l'ordre yi daal di ne même force de l'ordre yi ñoom lañ bëgg a humilier
déggoo ko li mu wax. nee na force de l'ordre yi ñoo doon servir Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall ba tey ñu ngi ñooy faire servir Diomaye dafa war a xam ne waruñu leen a humilier kon moom mi ngi joxoñ yëf yi ne ñii la waaw xew ñii la xam nga moom mi ngi tuumaal sax force de l'ordre yi police comprendre nga waaw demut ci ñiy digle ñiy recommandé yëf yi gis nga son yu même en temps de guerre dafa am nu ñuy guerre dinañ guerre ba pare ñu jàpp ay soldats ne leen da ngeen a def ay crime de guerre tëj leen ci kaso bi waaw xam ne dañoo ëppal tëj leen parce que dañoo def naka sudut noonu li ñu def dañ leen di considérer ne lii crime de guerre la bokku ci comprendre daf cee bokkut dafa am ay normes yu ñu teg ñu ne nii la ñuy defee maintien de l'ordre nii lañ koy defee lii ak lii bokku ci yaa ngi dégg ouais lu tax jëluñu armée pour ñu def maintien de l'ordre armée xamuñu loolu fetal lañu yor police lañ jël dañ ko jàng armée yoruñu grenade gendarmerie dañu jàng li nga xamante ni bi mooy maintien de l'ordre dañ ko jàng bu ay dérive amee yoo xamante ni bii warta am mu am France ni nii da ngay gis dañuy def manifestation yu gën a tar gilets jaunes yaa ngi nii dégg doo ci dégg ko dee ñu yàq di def lu garaaw ci mbedd mi doo ci dégg ko dee déedéet fii mbiliñ mbàcc bu ñee xaas ñu ne ñaar dee nañ wallaay ah dëgg la de interdit manifestation ñaar dee nañ ñaar dee nañ wallaay joxe nañ verdict ñaar dee nañ wallaay jàpp nañ nit dee nañ maanaam jàpp nañ ñaar dee ñu ne yëngatu na te nit deewut sax léegi loolu mooy exception loolu mooy li nga xamante ni bii bu amee sax nit ñi war a jaaxle maanaam nit ñi dañoo war a dee normalement 84 morts loolu presque mooy ci 3 mois maintien de l'ordre loolu mooy maintien de l'ordre loolu mooy ñu kii pour tekki comprendre ñu gis ay nit ñoo xamante ni bii police taxaw def déclaration ne ñi bokkuñu ci ñun asas ne dañoo takk ay téere kenn gisu leen ah waaw moom loolu yëpp di ak lëndëm goo xam ne dañ ko war a teg ci table ji leeral ko yow nga jël loolu yëpp police ne ñii bokkuñu ci ñun ñu dem ba gis ay gars yoo xam ne xamuñu ni ñu tee pistolet parce que man dama jàpp ni police bi damay def déclaration kii dafa yëpp pour seetal suñu bopp bu ñu ñëwee ñii bokkuñu ci ñun nit ñi war a gis ni ñii kon ban force lañ am ba police ne bokkuñu ci ñoom parce que ñoom wax wane ay nit ne xoolal kii non Assane nee na gars yi gisuñu leen ñañu wane ñëpp naan ne xoolal kii ni muy tiiree xam ne kii mënta tiire kii nag nii te boo gestoo gis ñu am ñu àndal loolu lépp lu ko waral est-ce que gis nañu leen ànd ak ñoom waaw mais loolu yëpp ak kan ma leen joxoon ndigal loolu yëpp dafa jar ñu dindi loi d'amnistie bi càmbar yëf yi mais dégg naa ne ku ca nekk dégg naa nervi yi bari daw nañ nag ñu bari nekkatuñu Sénégal de ñu bari dawuñu sax am na ñu bari ñoo mais da loolu sooy il faut càmbar mais ñu bari nekkatuñu fa laaj waaw même bu ñu fi nekkut mën nañ leen a jëli fu ñu fi nekkut ak ñu kii ak mën nañ leen a jëli c'est que il faut que mu xam ni te moom na bàyyi di joxañ di tuumal takk der parce que non moom moo ko def moo ko wax di moo ko wax di alaaji ni mu wax moom alaaji sànni woon na bal bi yoro moo ko wax di tudd ab nervi de ni mu wax moom moo ko ay wax nervi takk der la wax moom moo jël yëf yi ñuy wax ne dañoo bëgg a humilier takk der yi waaw moo tax ñu bëgg koo dindi moom ñan lay défendre ñoom la ko ji moom ñan lay défendre actuellement quand même dëgg de li xew génn nañ sa ba seet kay ñoom yëf yi dafa war a leer comprendre nga li nga xamante ni bii mooy mbir mi ni mu tëddee sooy il faut que ñu leeral ko képp koo xam ne da ngaa bañ mu leer mbaadu yow da nga cee am part de responsabilité d'accord parce que ñoom ñii ñëpp nag bu leen fàtte ni ñu ngi woon ca nguur ga nekk au cœur des affaires macha allah yaa ngi dégg d'accord waaw kon police la joxoon naan jomaay fi ngay xool ñëlee la fekk ne est-ce que du ñii la kon police la seen responsabilité kon police la joxoon ñi ñoom ji dégg nga mu ne bu leen humilier xam nga laaj nag yow da ngay génne war ay sew ba yoroo am problème fii di leeral déet moom moo ko wax ni mi ngi mel ne rek ñun ñi ñu toog ñu jàpp ma yeew ma yéen yeewuñu leen ñu daas paaka wut si ma naan ne da ngaa bëgg a rey saa njóogu waaye doo ko rey waaw te fekk na mën nañ jàpp ba yeew waaw nañ lijjanti loolu quand même ok nañ bàyyi noonu rek